ku nekk yaay choisir ndax da ngay wut sa bëyu bopp wala da ngay continuer di sàmm ay bëyi jàmbur sa ngir gi dund. loolooy entrepreneuriat ak employé. man ak sama jabar au lieu ñuy luye kër gun dëkk place bu ñuy jaayee la ñu luye dëkk ci biir place bi di jaay ci place bi daan tëdd ci suuf doon togg benn yoon ci journée bi togg añ tëbb ci reer. tey suñu entreprise am na 45 emplois am 15 cadres d'université te mësuñu leb xaalis banque donte am nañ possibilité bi. ci jamono boobu suñu mbokk yeeg suñu dëkkandoo yi ñoo ngi continuer ci même niveau de vie bi ñu nekkoon. maanaam ci programmation baaxul bu doon fayeeku 1 million par weer yow nga am programmation bu baax di fayeeku 100 000 francs par weer kii fayeeku 1 million yaa koy ëpp xaalis amaana sax bu jaaxlee yaa koy lebal. programmation boobu mooy définir suñu avenir financier. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax La chèvre de ma mère ki ko bind tudd Ricardo Cagnama. gars yi dal leen ak jàmm ci scène bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci chapitre bii dañuy wax ci benn façon investissement muy les biens des valeurs maanaam mooy fexe am bien yoo xam ni mën nga koo jaayaat saa bu la neexee ci prix bu ëpp bi nga ko jëndee woon. misaal tey boo jëndoon benn yére 10 000 francs ndax mën nga koo jaayaat prix bi nga ko jëndee woon ginnaaw bi nga ko solee 6 mois. mën nañ wax ni loolu mënul nekk. yooyu ñooy mbir yi nga xam ni seen valeur day wàcc moom la ñuy tuddee ay biens de consommation. mu am yeneen mbir yoo xam ni boo ko jëndee mën nga koo jaayaat li nga ko jëndee woon wala sax nga jaayee ko lu ëpp li nga ko jëndee woon loolu la ñuy wax ay actif mooy bien des valeurs. misaal tey boo jëndoon terrain wala tool ñun ñëpp xam nañ ni suuf mu toll day gën a cher suuf soosu boo ko gardé ay at mën nga ci am lu doublé wala lu triplé prix bi nga ko jëndee woon. bu fekkee nag dangaa jënd sa këru bopp pour dëkk ci dëgg la dina la dimbali ci fayum luyaas d'ailleurs looloo tax mu gën jënd oto waaye bu fekkee dangaa bëgg a réussir ci business bul jël sa alal yépp def ko ci kër pour dëkk ci parce que du actif. comme ni ko Robert Kiyosaki doon waxee tabax kër dëkk ci wala jënd kër du investissement bu baax. malheureusement nag ñi nga xam ne ay employés fixe lañ seen kër rek la ñuy investir comme waa génération bu njëkk ba. da nga daan gis ñuy tabax ay kër yu rëy waaye tabax bi du mës a àgg complètement. imagineel nga investir sa xaalis yépp ci tabax sa kër bu boobaa amatoo dara pour investir wala solde positif. problème bu ndaw bu amee rek sa àdduna yàqu. di dépenser te doo denc dara loolu programmation bu baaxul moo koy waral. William James da doon wax ni nit ki mën naa changer dundam bu changer ni muy xalaatee. ni ñuy tàmm di xalaatee mooy créer programmation bi ñuy am. moo tax ñuy am programmation ci dépenser wala ci denc. maanaam ci programmation baaxul bu doon fayeeku 1 million par weer. yow nga am programmation bu baax di fayeeku 100 000 francs par weer. kii fayeeku 1 million yaa koy ëpp xaalis amaana sax bu jaaxlee yaa koy lebal. programmation boobu mooy définir suñu avenir financier. programmé wu ci pauvreté mooy ngay dépenser lépp loo yor. malheureusement nag ñi ëpp ci ñun looloo leen dal. question bi ñu war a poser mooy programmation boobu fan la jógee fan la ñu toppee. ndax amul kenn kuy juddu indaale ko. nit ki bu juddoo day mel ni ordinateur bu dara nekkul. léegi ni ñuy xalaatee ak suñuy habitude mooy créer programmation boobu ci ñun. ñu ëpp ci ñun dañuy dépenser lu ëpp li ñuy produire. looloo waral suñ pauvreté ak suñuy misère. te loolu boo juddoo xàmmee nga koy commencer jàng. soxla woo di dem école ngir di jàng nu ñuy jëndee. xale bi bu juddoo lay commencer di jàng ci li muy gis. day gis ni ay waajuram dañuy dépenser. ci lekk naan yëre kër oto. léeg-léeg ni ñuy jàngee dépenser mooy weccet wi ñu leen di jox ñu ciy jënd tàngal ci boutique bi. bu ko defee xale bi day formé wu ci dépenser loolu mooy formé wu ci pauvreté. léegi loolu day nekk benn façon de vie ci moom saa mu bàyyi ci xel. tey xale boo laaj boo amoon xaalis looy def dalay wax jënd ay tàngal ak ay fowukaay. day jàpp ni dund mooy continuer di dépenser. ñenn ñi nag dañuy dem ba di bànneexu ci loolu. dañuy jàpp ni lu seen dépense di gën a yokk seen dund di gën a réussir. ñu bari nag loolooy waral seen problème. xale yu ndaw yi ñoom xamuñu dara ci produire. xamuñu ni dangaa war a produire balaa ngay dépenser. li ñu leen di jàngal mooy demal école am diplôme bu baax boo paree wut liggéey bu baax ngir continuer di gën a mën a dépenser. malheureusement après la ñuy comprendre ni ndeke société bi ñu nekk am ay notes yu rëy taxul nga am liggéey bi nga bëgg. ku nekk xam nga fi nga dëkk ku jeexal université wër fu nekk amul liggéey. te en réalité sax bu ñu amoon liggéey boobu du ñu am salaire bu doy pour faj seeni soxla ak seeni dépense. dépenser lu ëpp li ngay produire musiba bu rëy la. waaye malheureusement nag moo xew ci àdduna bi yépp. progression bi gën a rëy boo mën a def ci yoonu richesse. mooy xam nan ngay débranché woo ci programmation dépense dugg ci programmation investir ak économiser. booy lire livre yi ñu Rinsir bind ba ci livre yi ñu résumé ci seen bii yépp. da ngay gis ni dañuy insister ci ñaari point yooyu te dañuy wax ni ñaari point yooyu ñu leen def liñ doon. loolu mooy mënoo nekk riche te utiliser woo ñaar yooyu. muy économiser ak investir. nan ngay investir sa xaalis normalement. fii dañuy tontu benn question bu ñuy faral di laaj lu bari.
muy nan laay investir sama xaalis ba duma ko perte. ñu bari ci nit ñi xam nañ nan la ñuy wutee xaalis mën nañ koo am waaye problème bi mooy xamuñu nan lañ koy téye def ko mu yokk. xam nan ngay investir sa xaalis loolu benn la ci mbir yu am solo yi nga war a jàng ci sa àdduna. loolu leçon la boo war a xam boo bëggee àgg ci liberté financière. Ricardo nee na bi may takk jabar amoon naa capital bu toll ci $3500. ma expliqué sama soxna principe bu épargne moom it mu comprendre ko am ci gis-gis bi ma ci am. ak fond bu ndaw boobu ñu amoon suñuy famille dañ ñoo conseillé woon ñu luye kër jënd ay yére ngir rek lu neex nit ñi wane ni ñun am nañ xaalis. waaye bi ñu delloo ci histoire sèvre de ma mère dañoo bañ ni duñu dépenser suñu xaalis balaa muy meññi. man ak sama jabar au lieu ñuy luye kër gun dëkk place bu ñuy jaayee la ñu luye dëkk ci biir place bi di jaay ci place bi daan tëdd ci suuf. doon togg benn yoon ci journée bi togg añ tibb ci reer. tey suñu entreprise am na 45 emplois am 15 cadres d'université te mësuñu leb xaalis banque donte am nañ possibilité bi. ci jamono boobu suñ mbokk yeeg suñ dëkkandoo yi ñoo ngi continuer ci même niveau de vie bi ñu nekkoon. ndax programmation bu bon boobu ñu amoon ci dépenser au lieu ñuy denc. ndax da ngay dépenser lépp looy am. ndax xam nga ni $100 boo dépenser rey nga wenn bëy. ndax xam nga ni géttu bëy mën naa jóge ci wenn bëy. ndax xam nga ni benn $100 bi ngay am mën na laa def riche. ay mbir a ngi nii yoo war a def. bi ci njëkk mooy 100 000 francs boo amati dencal 10 000 francs yi. xaalis boobu bu ko mës a dépenser ak lu mën a xew. ñaareel bi mooy liiral livre buy wax ci économie. ñu lay proposer l'homme le plus riche de Babylone bu George Clason. résumé woon nañ ko benn résumé bu gàtt ci chaîne bi. peut-être ñu yaatal ko un jour. gars yi en parlant de lire livre léegi ci chaîne bi dañuy jaay ay livre développement personnel. livre yi ñu fi résumé ci chaîne bi yépp am nañ ko. man ngeen def seen commande par message WhatsApp ci numéro bii. ñu livrer leen ko fépp fu ngeen nekk ci Sénégal. ñetteel bi mooy fayal say bor te bul xëcc niveau de vie boo àttanul. xalaatal bu baax ci liñ la waxoon. comme ni dex di formé woo ci ay toqi ndox. naka noonu richesse boo gis ak lu mu rëy rëy ci ay épargne yu ndaw la commencé. dajaloo avec le temps ñu investir ko normalement. fii dañuy ñëw ci cause yi waral pauvreté. Ricardo nee na benn xale daf ma laaj ndax réussir forcément am xaalis bu bari la war a doon. ku nekk ci ñun dégg na saari question yu mel noonu. ñi naan mbëggee la ëpp solo xaalis. ñi naan xaalis taxut a heure. ñi naan am nit ñee gën am xaalis. Ricardo nee na ma tontu xale bi ni ko. ndax mën ngaa doon xéewal ci sa bopp ci sa famille wala ci société bi. bu fekkee mënoo jël sax sa bopp en charge. bu fekkee da ngaa réussir ci yeneen côté yi te réussiroo ci wàllu xaalis sa réussir du mat. ci société boo xam ne xaalis ay jënd lépp. bu fekkee ci wàllu mbëggeel nag nekkul ni mbëggeel dafa am solo rek xaalis warul am solo. mu ngi mel ni ñu ne la sa xel ak sa xol ban moo ëpp solo. ku nekk xam na ni ñaar yooyu benn mënu cee ñàkk. même chose la nag ci mbëggeel ak alal bu nekk ak rôlam. bu ñuy wax mbëggeel fii nag dañuy wax mbëggeel en manière générale. mook xaalis bu nekk daa am lu muy gérer ak circonstance boppam. misaal boo bëggoon takk benn xale bu jigéen duñ la laaj mbëggeel waaye xaalis lañ lay laaj pour may la ko. boo bëggee jàng ci université bu mag xaalis lañ lay laaj pour inscription. booy tabax kër kenn du la laaj mbëggeel xaalis lañ lay laaj. kon xaalis lu am solo la donte ëppul solo mbëggeel ak xel mu dal paix intérieure. xaalis xéewal la bu ñu yàlla defal ci kaw suuf. lan moo tax ñu bari di pauvre. parce que ñu bari dañoo am ci xaalis benn ngëm-ngëm bu baaxul. ngëm-ngëm boobu nag ñàkk xam réer moo koy waral. réer googu nag fekk mi ngi ci yow doo jóge ci pauvreté. bokk na ci réer googu nag nga toog bañ a def dara jàpp ni yàlla dogal nga pauvre. wala lépp loo am yàq ko ni bu yàlla dogalee nga nekk riche di nga ko nekk. olof yi dañuy wax ni ndimbal na ci fekk loxol boroom. yàlla du wàcc di defal kenn lu mën. yàlla daf la bind def la ngay xalaat xàmmee lu baax xàmmee lu bon. nga xàmmeet li lay may ak li lay xañ. kon li ci des sa responsabilité personnelle la. boo góorgóorloo tegu ci yoon wi yàlla fekk si la. am bëgg-bëggu développé mooy li essentiel pour avancer. borom téere bi day wax ni malgré situation yu metti yi sama yaay nekkoon ginnaaw bi sama papa gaañoo. terewul mu amoon bëgg-bëggu changer mbir yi ci côté yépp. problème yi mu doon am ci wàllu xaalis musu koo jàppee luy continuer. Ricardo nee na man tamit bi ma nekkee ci pauvreté bëgg-bëggu réussir rek laa amoon comme sama yaay. looloo taxoon ma sacrifier lépp pour àgg ci. yow tamit commenceel di motiver sa bopp ci bëgg-bëggu réussir ak développer changer sa dund. bëgg-bëgg boobu mooy point de départ pour jëm ci richesse en réalité. ñu bari dañuy dund comme ku nekk ci gént. dañuy jàpp ni opportunité dina ñëw fëgg seen buntu ñu nekk riche. ñooñu ba ñuy màgget duñu am dara ci ay problème rek la ñuy nekk. ñooñu bu ñuy yeewu day fekk wees na. j'espère que ne doo def ni ñoom. réussir boo musa dégg ci bëgg-bëggu am li gën génn ci pauvreté ak misérable lay commencer. comme niñ ko waxee woon réussir day continuer di nekk responsabilité personnelle. amul benn état bu mën a def ñi mu jiite ñëpp ay riche. ba ci États-Unis am na ay pauvre. bu ñu jógee ci loolu dañuy dem ci 7e chapitre bi.
mooy intelligence financière selon la chèvre. Ricardo nee na pour man intelligence financière bi gën a mag mooy nga teel a xam ni njàng mi nga jàng doyul pour nga nekk riche. comme niñ ko waxee woon école yi duñ la jàngal dara lu jëm ci wàllu xaalis. dañu lay former pour nga nekk employé di daw ci ginnaaw salaire. bu fekkee bëgg ngaa génn ci pauvreté changel gis-gis bi nga am ci wàllu xaalis. nga taxaw ci épargne ak investir. ay leçon ngi nii yu ñu mën a jàngee ci histoire chèvre bi. première leçon bi ñuy jàngee ci chèvre bi mooy am capacité viser avenir bu gën a baax. même bu fekkee situation bi nga nekk en présent metti na. malgré coono ak mettit yi sama yaay doon dund terewul da doon wut avenir bu gën a baax. képp kuy pauvre tey war naa fexe am avenir bu gën a baax. pauvreté nekkul loo xam ne du changer. nit ku nekk ak famille bu nekk war nañ am beneen gis-gis ci xaalis pour tabax avenir bu gën. ñaareel bi mooy comprendre xaalis. en réalité xaalis nekkul lu compliqué comme niñ ko foogee. comprendre ko dina tax nga xam ne du lu garaaw du lu dangereux comme ni ko ñenn ñi jàppee. façon ngëm-ngëm yooyu nga xam ne teguwul fenn day dox sa digganteeg réussir. troisième bi mooy maîtriser sa bopp. dund ak xaalis ni mu waree day laaj nga maîtriser sa bopp. gardeel sa bëy malgré say bëgg-bëgg ak say soxla. loolu mooy nga nekk sangu xaalis au lieu ngay nekk jaamam. danga war a xam différence bi nuru riche ak nekk riche. quatrième bi mooy la consommation intelligente. bokk na ci utilisation suñu maam yi ci wàllu consommation. kani bu ñu daan rey yu góor yi lañu daan rey. bàyyi yu jigéen yi ndax bëy yi gën a bari. lenn ci li ñuy am 90% mooy bëy wu góor wi. moom lañu war a dépenser pour faj suñuy soxla. leneen li 10% gën kaa néew ci li ñuy am mooy bëy wu jigéen wi jiwu wi. waruñu koo lekk ak lu mën a xew. ci séparé bi ñu séparé bëy wu góor wi ak wu jigéen wi. suñ mag ñi dañu ciy jàngal différence entre actif ak passif. bëy yu góor yi siket yi ñooy passif. mooy mbir yi nga xam ne day rey suñu richesse wala mu koy wàññi. donte dinañu indil benn satisfaction wala plaisir. comme luxe auto particulier ay yére yu cher. loolu lépp ay passif la yuy yóbbu suñu xaalis. am ci yoo xam ni sax même buñ ko jëndee ba pare day continuer di yóbbu suñu xaalis. comme liñ doon wax ni day dundee suñu xaalis pour mën a dund moom. misaalu loolu mooy auto particulier yi. nekkul xaalis bi nga ko jëndee rek lay yóbbu déedéet. boo ko jëndee ba pare da ngay continuer di jënd gasoil di réparer. di fay ay assurance raxas ak yu mel noonu. bëy wu jigéen wi mooy actif. mooy mbir yi nga xam ni dañuy gardeel suñu alal ba pare di ko yokk avec le temps. épargner mënul ñàkk pour garder sa xaalis. investir it mënul ñàkk pour yokk ko. ki jënd livre pour jàng nan lay defaree àddunaam ëllëg. loolu investissement bu rëy la. par rapport ak ki nga xam ni dafa jënd téléphone bi xew ndax bëgg nit ñi bàyyi ko xel. actif mooy mbir yi dugal xaalis ci sa poos. dépasser sa xaalis yépp mooy rey bëy wu jigéen. jeexal principe boo xam ni mënoon naa continuer ba ci génération yu mujj yi. ñiy rey bëy wu jigéen woowu duñu def lu dul bàyyi seenu njaboot ci pauvreté. juróomeel bi mooy loi richesse wala tabax capital. ci suñu maam yi loi richesse mooy loi bay wala sàmm. mooy loi bi ñu leen doon wax ni àdduna yépp noonu lay doxee. mooy lépp day màgg di multiplier wu. mbay mi day màgg di multiplier wu jur gi tamit noonu. lu jamono bi dem dañuy gën di bari. alal tamit ci même loi boobu la war a doxee. ci àdduna bi pauvre yi ñoo ëpp riche. parce que ñiy consommer moo ëpp ñiy produire. pauvre yi dañuy gën di pauvre fekk ñoo ngi consommer consommation bu baaxul. te mooy di rey seen bëy balaa muy am ay doom. juróom-benneel bi mooy la valeur. histoire chèvre bi dañuy jàngal ñu gën a xam valeuru xaalis comme richesse. pas comme benn objet pour bànneexu. booy xool benn $100 di gis ni bëy la. dina tax nga gën koo jox importance. di nga xoolaat bu baax balaa nga koy dépenser. booy xool $100 nag comme si benn kayit la rek. lan mooy tere nga dépenser ko ci benn soirée comme benn kayit la rek. valoriser mooy secret bi mooy compétence riche. juróom-ñaareel bi mooy protection. dañu war a protéger bëy wi. ñépp a war a protéger xaaj boobu ci seen xaalis. ci société de consommation bi ñuy dund. mbir mi yematul ci consommer li ngay am rek. nit ñi dañoo dem ba jàpp ne dañoo war a jël xaalisu ñeneen ñi pour faj seen soxla. moo xam famille bi la jigéen ñaale yi ñi am esprit pauvre ak sàcc yi. ñoom ñépp menace lañ ci sa xaalis bi ngay denc. moo tax da ngay soxla protéger sa xaalis ci yooyu yépp. protéger ko nag li ci jiitu mooy ñu bañ a xam ne mi ngi ak yow. buñ ko xamee dinañ def luñ man pousser la ci rey bëy woowu. li ñu gën a taamu mooy garder say épargne ci compte boo xam ne doo ko laal fekk matul pour investir. juróom-ñetteel bi mooy production. période bi ñu école di jàngal liggéey ngir xaalis jaay sa temps pour xaalis. bëy bi mi ngi ñuy jàngal yoon bi gën pour produire. te mooy am source boo xam ne mooy produire boppam. loolu mooy investissement. mën naa génne lu ëpp liñ ci defoon avec le temps sans nga def ci dara. ku nekk yaay choisir ndax da ngay wut sa bëyu bopp wala da ngay continuer di sàmm ay bëyu jàmbur sa ngir gi dund.
loolooy entrepreneuriat ak employé. Pauvre benn source de revenu kese lay am en général muy salaire am waaye source de dépense yu bari lay am courant ndox téléphone télévision transport ak yeneen ak yeneen dëgg la yooyu mënul ñàkk kon solution bi mooy wut yeneen source de revenu. loolu nag fi muy commencé mooy denc lenn ci li ngay am pour tabax capital ngir investir. 9e bi mooy patience bu ñuy teg ay plan dañuy bëgg a jot lépp ci lu gaaw loolu mooy waral carte crédit yi bor yi mooy am bëgg-bëggu dépenser balaa ngay produire dara. loolu yoon bu développé la rek pour rey béy wu jigéen weeg li mu waroon a jur ëllëg. histoire bi dañuy jàngal muñ ak patience béy wi du xëy rek bëri naka noonu ñun tamit duñ xëy rek nekk ay riche. procédure la bu ñu war a topp boo nekkee investisseur da ngaa war a nekk ku mën a muñ ndax résultat yi mën naa yàgg lool. esprit journalier wala employé nag mënul muñ ay weer wala ay fan. loolooy li ñuy wax tuut ta teew. loolu du esprit riche. riche yi mën nañ liggéey ay at pour fayeeku benn bés. liggéeyal te muñ tey pour am avenir bu gën. fukkeel bi mooy la loi d'échange. richesse énergie buy soppaliku la. ñu mën koo changer ak yeneen richesse. sama yaay da doon soppi bëyi xaalis. utiliser waat xaalis boobu pour jàngal ay doomam. di yaakaar njàngum doomam yooyu soppaliku waat xaalis un jour. loi boobu da nga ko war a xam pour nekk riche. buñ basé woo ci loi boobu suñuy xalaat tamit day mujj soppaliku réalité. kon dañuy soxla am xalaat yu baax pour am avenir bu baax. ba tey investiral sa temps normal pour yokk sa intelligence ak sa compétence. loolu cadeau bu rëy lay doon ci yow en l'avenir. temps bi nga dépassé nag dépasse bu jaarul yoon day soppaliku échec en l'avenir. ci histoire sèvre bi dañ ciy jàngee leçon yu bari. bokk na ci yooyu kan ni ñun ñooy responsable ci suñu avenir financier. bokk na ci yooyu jël ay décisions yu baax appliqué. gérer suñu bopp au lieu ñuy toog di xaar nguur. dañ ciy jàngee yoon bi gën ci loi tabax richesse ak yokk ko. comprendre duma lu tax système éducatif yi ci àdduna bi yépp duñ jàngal nit ñi nan lañuy gérer seeni revenu. looloo tax tey ay millions de jeunes nekk esclave xaalis. histoire sèvre bi may na la opportunité pour compléter vide boobu. may na la opportunité boo mën a exploiter pour assurer sa intelligence financière. nga mën koo jàngal say xarit say doom say employé. pour ñu am ñoom it éducation financière bu différent. ci loolu gars yi ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen partageel ñu seen bi fépp. bëgg nañ abonnement yi gën a yéeg like yi gën a yéeg vidéo yi gën a tas. bu ko defee ñu gën a mën a contribuer ci jàngal nit ñi développer leen ci domaine bii. gars yi foofu la ñuy yem ci vidéo bi. mu tombeek fi ñuy jeexalee livre bi. mu doonoon nag livre bu neex nga xam ne ñun en personne jariñu nañ ci bu baax a baax. ñu di leen sant ci proposer gi ngeen ñu ko proposer ndax yéen a tax ñu lire ko. man ngeen continuer aussi du ñu proposer livre yi ngeen bëgg ñu résumer ko. résumé complet bi disponible na ci suñ canal Telegram bi. man ngeen ñu def signe WhatsApp pour intégrer. ñu leen di fàttali aussi suñ formation Alibaba bi mi ngi continuer. commencé nañ ko ba gaa yaa ngi inscrire bu baax. pour inscrire man ngeen ñu def signe ci numéro bii balaa muy fees. ñu leen di fàttaliwaat ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. incha allah bëgg nañ léegi chaque samedi ñu dugal vidéo bu bees. bu leen fàtte aussi partager chaîne bi. ñoo ngi koy sàkku ci yéen bu fekkee mos nañ leen wax dara mu jariñ leen. kon ba samedi ak jàmm incha allah.